asalaamaaleykum mbokki internet bi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax a baax yéen a ngi ñuy seetaan ci la chaîne leader DSTV Ndindy nekk fii ci Ndindy di chaîne boo xamante ni bii télé askan wi la macha allah ngeen ànd ak nga xamante ni bii moom mooy Alaaji Bour Gueweul Mbaye ci seen émission lamb ji ñu war ko ànd ak yéen nag tojal leen lamb ji faram-fàcceel leen ko ba mu neex wura ba dem nag waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam jaay lu waay doon jaay faaw mu lamb fii ci DSTV Ndindy du yomb. tey nag dañuy indi bis bu rëy ndax bis bu rëy tey moo xew bu ñu nee 5 avril doon ko waaj ay at doon ko waaj ay weer doon ko waaj ay semaine bañ ne tey la tey ku dem géejawaay ngay toj ndax kan moo war a bëre gone géejawaay gi waaye nag ku dem parcelle 1 ba 26 ma ngay toj kan moo war a bëre ñu ne gone parcelle gi di Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès di doomi Double Less Modou Xarañ Lo nekk roi des arènes téye ko nag fi mu toll nii Sa Thiès ngoon ne damay dem jëli li nga xamante ni moom mooy couronne bi Modou daal ne ko est-ce que boo ñëwee dina yomb loolu après ci kanam tuuti dina leer mbokk yi waaye bu ñu ko tàmbalee tey rek xam naa ni suba bu làmb ji jàllee dinañ toogaat fii ci DSTV Ndindy yaatal ci lu bëree bëri waaye nag démb ca arène nationale ñu tegoon fa 20 millions mu nekkoon combat mbapat bu neex a neex ki nga xamante ni bii moom moo ko yóbbu di champion bettul kenn parce que bu ñu ne ordinateur moo ko yóbbu finalu ko ci jom ak fulla ak fayda ordinateur macha allah yàlla na ko ndam li jik waaye nag ñu gis fa loo xamante ni làmb warul dund loolu làmb warul am loolu ndax bu ñu gisee tey Paul Menthe di xale boo xamante ni aveniru làmb la ak ngañ seen dund fa loo xamante ni doy na waar te nag lépp buñ koy wax dañu naan Paul Menthe la ndax Paul démb def nga loo xamante ni champion du ko def ndax fekk nit mu taxaw nga koy saaga ak di ko attaqué di ko dóor di xeex ak moom yooyu dafa mën a ñàkk ci làmb ndax champion nga Paul jël nga lu ne Paul Menthe jël na lu ne def na lu ne bëri na ak ndaanaan bu ne waaye ngañ seen nag gis nañ démb ci moom benn organisation gis nañ ci moom benn yar waaye gis nañ ci moom benn teggin làmb moo toll foofu amateuru làmb yi loolu la ñu soxla promoteuru làmb yi loolu la ñu soxla waaye man li may wax rek tey bu ñu fi jëlee CNG de lutte indi fi li nga xamante ni moom mooy fédération bi war a mën a wane fulla ak fayda ak jom waa Père Etienne Ngom de passage Père Etienne Ngom bu Diourbel ñu lay nuyu bu baax a baax di kontaan ci yow xam naa ni li xew démb arène nationale képp ku ko defoon stade Ely Manel Fall bu Diourbel dootu ko def ndax gis nañ ci yow fulla ak fayda Père Etienne Ngom loolu moo tax mbër yi respecté ko loolu moo tax promoteurs yi respecté ko loolu moo tax amateurs yi respecté ko képp kuy dund làmb ci région de Diourbel xam nga Père Etienne Ngom respecté nga ko ngir fullaam ak faydaam ak jomam nit ki li nga nekk bul nangu mukk ku la ko yàqal te làmb dafa weex dunk chaque jour ngeen dégg làmba def lii moonte li am ci làmb ji lu ko gën a pur mooy am ci football bi waaye nag football bi dañu ko organiser ba lépp lu ci mën di am après ñi ko jiite dinañ ko mën a gérer teg ko dans les bonnes normes kon làmb nag cosaan la làmb suñu sport national la képp ku ci nekk moo xam mbër nga moo xam amateur nga ak lépp loo mën di doon war nga mën a respecter làmb ji war nga mën a respecter sa bopp waaye war nga mën a respecter ñi ànd ak yow imagine toi nga attaqué sa adversaire te arbitre soufflé wul dóor ko 16 gaañ ko mën na yàq sa carrière làmb wala nga attaqué sa adversaire indil ko benn problème xale yi nga xamante ni ñoo lay topp di nekk sa ginnaaw ñëw dugg ci xeex bi bu boobaa mën na indi violence kon gars yi nañuy maytu violence noonu laay def nag dem ba Diourbel bëgge fa sama benn xarit Ouz production taxawal combat bu rëy ci diggante ñaa bu ndaw ñaa bu écrit Mboudaay booy ñaa 2 bu écrit Mboudaay di xale boo xam ne champion la xale boo xam ne fi mu toll nii dafa marqué empreinte am xale bu marqué territoire am kan la ko booleel les 2 bu écrit Njoogu Dia les 2 mi nga xamante ni du bàyyi les 2 bi nga xamante ni bis bu mag da koo mën Ouz taxawal ko nag tabaski grand combat bu mag Ouz mi ngi préparé kon gars yi préparé leen ne Ouz mi ngi waajal bis bu rëy foofu ca stade Ely Manel Fall di waajal combat yoo xamante ni ñoo dàq fuuf nag li mu tëgg ci korité gi parce que mbokk yi naa leen xamal mbir de fii ci DSTV Ndindy incha allah lamb ju mën a am dinañ leen toog leeralal leen ko ba mu leer
waaye nag di profité ci occasion bi di wax Parcelles ak Guédiawaye ñoo bokk ndey ak baay lamb tey ji que le meilleur gagne bu fekkee yàlla dafa dogal Modou Xarañ Lo gagné nañu ko félicité jàppale ko mu continuer yoonu làmbam bu fekkee Sa Thiès dafa gagné na jël couronam ànd ak roi des arènes ñu félicité ko encouragé Modou Lo ak képp ku ci yàlla may ndam daal nañu la félicité encouragé sa morom ndax loolu mooy làmb sport national la làmb cosaan la dañuy judd fekk suñuy maam di bëre dañuy judd fekk suñuy baay di bëre dañu tey man maa ngi fàttaliku sama papa bu dimanche masaana jot ba mu war a solu dem làmb ja waxuma la dara waaye grand mbubb bi muy sol parfum yu neex yi muy xeeñ da lay wóor ni kii fa mu jëm violence amu fa place kon am na loo xamante ni bii ñun nañuy dund loolu ñun jeunesse bi bu làmb jotee nañu sañse ba rafet xam ne aujourd'hui c'est la fête rawatina nag démb bu nekkoon fête de l'indépendance ñu gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak premier ministre am Ousmane Sonko ànd ak président de l'Assemblée nationale ànd ak autorités yi ànd ak préfet yi ànd ak monsieur le maire yi démb ñu def ko défilé bu mag foofu ca Thiès taaralaat Thiès wanewaat cosaanu Sénégal artiste comédiens yi génn armée bi génn ñëpp génn vraiment mu nekk benn chose bu exceptionnel Sénégal réew la moo xamante ni réewum jàmm la réewum cosaan la réewum aada la mbokk yi loolu daal lañ leen indiloon tey ci DSTV Touba Ndindi bëgg nag ngeen waajal bu baax a baax suba dinañ toog fii lépp lu xew ci làmb ji combat yi fi jot a jaar combat par combat premier combat ba dernier combat dinañ leen indil combat yépp li ci xew dinañ ko wax dinañ yaatal lépp loo xamante ni mu ngi ci làmb wure ba dem na këng waxi mag dem dañ tàlli bàgg war mbaam di nuyu bu baax nag sama caméraman Ibrahima Khalil Dia di kontaan ci moom bu baax a baax di je Khalil bi nga xamante ni bu cadré mu rafet macha allah waaye bu animé mu neex fii ma toog bu fi toogoon tey dinañ ne kii du sa caméraman bi kon daal gars yi DSTV du yomb de ñu ngi ñëw jërë ngeen jëf